auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu nu sante yàlla suñu borom tabaraka wa taala julli ci yonentem bu tedd bi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama di feddliwaat suñu digganteeg Serigne Touba ci ak moomeel ak pas-pas noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér di ñaanal mboolem njabootug Serigne Touba gi di ko jaare nag ci sëñ Moustapha mii nga xam ne moom la ñu toog ci keppaaram noo ngi ñaan Cheikh Moustapha ginnaaw biñ la nuyoo nga yàgg fi te wér ba sa yéene ci toolub lislaam bi nga mën koo bay ba mu set wecc noo ngi ñëw fii nag di nuyoo tey ziyaare ànd ak Cheikh Bara Gueye mi nga xam ni dafay doomi kër gi di taalibeb kër gi am loo xam ni président de la république daf ko bëgg te yaakaar ko ci jëmmam ji moom nag mu yaakaar ko ci seen jëmm yi ci sag ñaan Mbàkke ci sag jàppale ci zahir ak ci batin te loola mooy lii ñu dëgmal muy élection législative yi ngir ñi war a teewal réew mi ca département bi ca pencum ndaw wi réew mi loolee nag nun ñëpp nu maase am ci moom yaakaar ni ko ci président amee ci moom ndax dafay koo xam ni njëkkus muy sàkku loolu ko président di sàkkul fekkoon na fi kemtalaay kàttanam mu taxawu ñi mu séqal sëriñ bi muy taalibe yi ak askan wi di def ci ñoom li mu man ak li mu mënut lépp loola tax na suñu xel dal ci ne bu àggee foofee maanaam dana tax la mu bëggoon te mënewu ko woon népp kon fam ko war a jàmbat ngir ñu ña ko man te yor ko muy àq ak yelleefu réew mi mu man koo taxawu ba ñu jot ci loolu nag bi mu ko bëggee moo sabab mu seq jéegoom yi ñëw ci sa keppaar gi ñëw nag di la ziyaare di la ñaanal nga yàgg fi te wér waaye di sàkku nag ci yow nga ñaanal ko te jàppale ko ci saahir ak ci baatin ndax ku ne xam na ni sëñ Mbàkke Kajoor boo ca tibbee loo ca bëgg rek mën nga ko caa def loolu nag mooy sababus jéego yii mi ngi ànd nag sa mbokk yii di waa kër Cheikhul Khadim sëñ Abdou Lahat ngi nii ñu toog jàkkaar lool sëñ Aboo ngi nii moom sëñ Basiiru moom sëñ Modou Xabbaan sëñ Aboo nga ne moom sëñ Moustapha Xasida moom sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi sëñ Fallou tam Mbàkke mi ngi ci jotaay bi ak nag ñi mu àndal te ñuy yëngu ci politique ñëpp damay jàpp ne nag ñun ñëpp waa kër sëñ Touba lañ kon bu ñu tuddee waa kër Cheikhul Khadim ñu àndal rek danañ ñu mën a yóbbaale ci présentation boobu loolu daal mooy kàddu yi nga xam ni mu néew mu bari moom lañ ne woon nañ ko rotal rek ginnaaw bu ñu siyaare sëñ bu baax te ñaanal ko nag jërëjëf. gi la waaye jëf ji nag ñun ñii di ak njabootam la te si am di muy seeral na ma loolu nee na ma mbooleem loo masaana yónnee sëñ bi ba sëñ bi di la sant da nga naan sant gi sax daanaka bëgguma ko ak ñaan rek laa soxla loolu mooy mbaax dëgg kon nag jërëjëf Guèye. waaye nañ ma booleeg cant geeg ñaan gi. waaw nañ la booleeg cant geeg ñaan gi. waaw ndax cantam ngërëm moom kat mën naa maye lu ne. jërëjëf Guèye jërëjëf ñu ngi jégalu bu baax nag jërë ngeen jëf sëñ Cheikh bisimilah. barakatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Moustapha Mbacké mii toog nga xam ni mooy sëñ Mbacké Kajoor tey fii ci kaw suuf di nuyu njaboot gi ñëpp ci turu sëñ Fallou Mbacké doomam mi nga xam ni mooy xalifa bi daa nekk Dakar ak ci turu Serigne mii toog ak i rakam di seede ni fii bi ngay ñëwee fii suñ xol sedd na guy ndax li ko seral mooy Cheikh Bara dangaa ñëw kër goo xam ne dañ fiy sàkkoo ñaan te ku fi sàkku si ñaan na nga rafet njort ni la nga fay ñaan suñu borom dina la ko defal ndax kat ñoom borom kër ga daal liggéeyal yàlla liggéeyal yonent bi liggéeyal Serigne Touba ba am la mu am kon nag na nga rafet njort ci fii nga ñëw te ñun suñu xel dal na maa ngi koy wax léegi sëñ Moustapha ni ko Cheikh Bara mii de man lu may wax yàlla rek tax ma di ko wax dama koo gis ci dëkk bi fu nekk ci kër gu ne këri diine yëpp mu nekk fa defa def te yàlla rek tax ay yonte bi Serigne Touba
kon jàpp naa ni lépp lu ma soon naqari fii ci dëkk bi suñ borom mën na koo faj tey ji ndax sa jëmm ji ak jëmm yii nga xam ne yaa ngi leen di seeti ba ca sama sang bu tedd ba sëñ Moustapha Sëñ Abdou Khadir bàyyiwuma kenn waaye sëñ Moustapha mii daal na la ñaanal ci barkeb sëñ Mbàkke Kajoor ba li nga bëgg ñu am ko ndax mooy suñ ndam sant nañ ñëpp gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu yaay doomi Touba yaay mbokkum Touba ñëw nga ci say mbokk sëñ Moussa ngi nii di xalifa Mbàkke Kajoor lu mu wax sëñ Mbàkke Kajoor mu def ko lu mu wax sëñ Bamba mu def ko sëñ Mbàkke soxnaan Matar Samb di kiraajo ma Samb faaxu ja Matar Ndumbe waaye Cheikh Bara ñëw nga ci sa kër sëñ Moussa l'islam jamulo aqiqa jamulo sharia jamulo Sénégal kenn yóbbu la sa mbokk ngi nii di sa bollëre di sa xarit di Cheikh Bara Gueye nit ku baax ki di def lu baax di tubaab di wax noble sincère et tolérant envers la population sociabilité et son ami lu mu am ci teraanga bokk na ko ay mbokkam ak ñi ko yàlla booleel baykat yi xam nañ ko néewi doole ji xam nañ kan mooy Cheikh Bara Gueye sëriñ Abo Mbacke moom sëñ Moussa xasaayit moom sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi soxna Fatoumata ay dara ko jur Cheikh na Cheikh Sidiya Baye ma nga gànnaar ànd ak sëriñ Abdoulaye Mbacke Cheikh Bara fi nga ñëw rek nga war a ñëw ànd ak honorable Matar Diop waaye nag fekk fi sëñ Jili Mbacke fekk fi sëñ Jili Mbacke mu sëñ Mbacke fekk fi tamit Cheikh Lo moom Cheikh Loum